taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan ci yàlla yal na yàlla nangul nu suñu jaamu yàlla yal na ñu yàlla sàmmal boppam aaral nu boppam nangul nu jaamu yi ñu koy jaamu ba pare jéggal nu suñu bakkaar waaye ñu ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi nuy suivre à travers ci sant yàlla TV bi nga xamante ni mouvement bu mag bi ko taxawal nga li may wax naan daj na dëkk bi daj na réew mi daj na Sénégal waaye daj na Thiès. muy bis boo xamante ni ñoom mouvement sant yàlla ñoo koy def at mu jot fii ci Thiès lay doon incha allahu rabbi ca hôpitalu Kër Maam Alaaji waaye ci ndigalu suñu baay Serigne Maniru Njëgeen doonay maam Cheikh El Hadji Mat Baro doonay maam Cheikh El Hadji Mat Njëgeen bis boobu nag at mu jot day am ñu taamu koy def ci weeru koor ci ñetti fani weeru koor ni ko mouvement bi di defee chaque at su ñëwee ñu ne leen jël gox sàngam yóbbu ko fa gox sàngam yóbbu ko fa ren nag ñuy indi ko Kër Maam Alaaji ci membre ya fa nekk boo ñëwee ba ci hôpital bi incha allahu rabbi bu ñu wooree ca ñetteelu fan ba mouvement bi yëpp ñu ngi woo ni képp koo xamante ni yëg nga ni war ngaa sant yàlla ci bis boobu wala yàlla nekk ci yow ñu bëgg yàlla di delluwaat ci yow na nga ñëw ci bis boobu ndax bis boobu l'islam képp lañ fay waxtaane le rendez-vous bi nag mooy ñetti fan ci weeru koor na ko ñëpp bàyyi xel incha allahu rabbi